ndeysaan maa ngi nuyu Matar Ndiaye bu baax manager bu mag bi sama xarit sama soppe waaye mbokk yi ñi ngi ci ndeysaan 6e septième combat de la soirée. waaw kay 7e combat de la soirée mbokk yi wax ci diggante xale bi nga xamante ni mooy Papa Ndiago écurie Balla Gaye mooy daje xale bi nga xamante ne mooy Calki écurie Bosco Sow arbitre bi sifflé na mbokk Calki face à Papa Ndiago 7e combat de la soirée yi ñoom ñaar ñu ngi noonu jàkkaarloo arbitre bi nee na leen ñu bëre ndeysaan Papa Ndiago Papa cokkaas na léegi ay Calki riposte na Calki dóor na la Calki dóor yi muy dóor baaxul Calki ngi dóor attention boy bi daw na attention Calki remise bi jël na ko ay dana ko yëkkati xale bi bañ na kott na ko daan na ko jël bu amul benn yoon Calki daan na ki nga xamante ne mooy Papa Ndiago jël bu amul benn yoon Ndiaga xale bi da ko ëpp doole ñaari yoon ko ëpp doole jàpp na ne lim liggéey waru mën a taxaw kii di yàpp ay supporter am bër boo amee looy lycée sax da nga koy appliqué vite fait bien fait léeg-léeg mbër mu ndaw dañ koy xamee ci yow waaye boo xoolee xale bi tamit ci giri bi mu nekk na waa Bosco Sow ay ndaanaan lan leen bàyyi xel ndeysaan bi doo champion la day dof mais mbër la ñu ngi noonu kottu paate ndeysaan Mansour nekk ci wetam ndeysaan ñooñu ñooy ñi nga xamante ni ñoo nekk écurie Bosco Sow di jàppale xale yi paate ndeysaan noonu la sonne ci xale yi gis nga noonu ndeysaan Calki ngi noonu xale baa ngi noonu ma ci profité rek ndeysaan di nuyu waa Sam-Sam di nuyu waa Diamaguène Sicap Mbao di nuyu waa Yaakaar teen bi ndeysaan waa Farba di nuyu waa Naataange ndeysaan a ngi leen di bëgg bu baax Souleymane